so dajé ci bes bu mel ni ci bu barké li di waxtané jëm mi dundi maulana cheikh al islam haji ibrahim niass ma ngi ñëk gëreum cheikh ali mi nga xamné moma introduire jox ma cadeau bi suma xarit la wax na dëgg suma jarbaat la wax na dëgg suma élève la wax na dëgg waye amna bu muy bayyi xeyna baña joxé sagaru ndiaba tax yaayam suma mag la donc suma jarbaat la daal lañ tok jotaay yu bari ñi koy dindi ci ay mbir motax mu né oustazam la waye papa suma nijaay la bobu daf koy tepp xeyna lima ci wax mo ci nek walay tim dafa modeste rek na dañu lool ñi ngi ziaré ci mom mbolem jabotu maulana cheikh al islam gi nga xamné tan nañ tok fi ligéel fi l'islam ligéel fi sen jabot di ziaré mbolem ci maulana cheikh al islam di fi nek tay ci jotaay bi ak ñi nek ci dekk bi yépp ndax ay doomu maulana cheikh al islam lañ bëgg bokk leen di xolé gisna lettre mi ngi ci téré bi nga xamné ci ima mujjé bind la wala bima mujjé bind la lettre bo xamné maulana cheikh al islam daf ko bind ay doomam Nouruddin boko ñinga Algérie Muntaka doomam la Nasiru doomam la mu duggal ci Ben Omar Kan ne yeen sumay doom boole ci sëb bo nga xam ne doomu Seyda Mariam la moo tax kon sa zuba yi toog fi ñu leen di xoolee seen bëtu mambo di leen ziare ci bés bu tedd bi góor ak jigéen Umul Khayri Cheikha Umul Khayri Cheikha Aïcha Cissé ak Cheikh Omaru yéen ñëpp ñu ngi leen di ziare ci bés bu tedd bi waaye ñu ngi wéyal ziare boobu ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ñëpp benn wër nga lub table di waxtaan di maulana cheikh al islam cheikh baye diak maa ngi koy seen ci table bi cheikh tamsir camara moo ci topp suñu xarit suñu soppe cheikh alhaji sall suma cheikh andoor la moom ànd nañ ànd bu yàgg te nañ ànd bu yàgg bi dëgg la ba ñuy ànd booba lii sax dootoo suñuy yite ñu daan jàng di ay étudiant waaye dënoon nañu doon ndaw xëy na nekk ci leneen boobu léegi ñu ngi ànd ci yàlla ak bëgg maulana cheikh al islam loolu laa xam ci moom damay wax ne bokk na ci li ma ko gën a jàppee mooy bëgg bi mu bëgg maulana cheikh al islam bi ñu doon ay étudiant yàlla def na ñu bëri ci ñun li ngay jàng civilisation yu wuute yi ngay taseet dana tax ba doo jóg rek gëm li say wàjjur gëmoon li bàyyi gëmoon li jëpp gëmoon doo ko gëm fekk vérifié woo ko amoo tegtal boo teg loxo ndax yaa ngi gis luñ la wax gis nga koo xam ne dundam yëpp loolu lay wéet di ut ay pexe di ko utal ay argument di ko joxe waaye biir boobu ñu ànd yëpp ku jeex ci maulana cheikh al islam kenn ñemewul a tudd maulana cheikh al islam ci kanam Haji Sall wax sa fan nit ñemewul toog nañ barab am ku tudd sëriñ si mais ni kuy wàcc seen xiima bi mu demee ba tudd maulana cheikh al islam ñëpp dañoo daw te Haji Sall parce que xam nañ ne ci kaw waaji la loolu cofeen la goo xam ne ba muy xale la nekkoon ci moom te dafa wéy ba léegi nekk ci moom bésam bi may dégg ne mooy ñëw samedi bi di ñëw ñi ngi gàmmu jëppal ca Dakar bàyyi ñas moo defoon gàmmu googu avril dañuy gàmmu ci Dakar comme ñi ñuy gàmmoo ci Rabiul Awwal ci Medina Baye Cheikh Ibrahima moo joxoon ndigal loolu gàmmu ren gi ñu tuddee ko Mam Alhaji Ma Abdou Niang sant ma man ne maa war a def conférence bi muy samedi bi di ñëw loolu tax du ma mën a teewee ci bésam boobu nga xam ne yéen a ngi ko teralee maa ngi leen ciy gërëm beneen yoon loolu tax itam mbokk mi ma doon wax léegi ne ma dugal ñi ci Bazar Shamsou ak yooyu nga xam ne Alhaji Ma Abdou waxoon na ko ci Cheikh Ibrahima du ma ci dugg
man ko dencel conférence bob way adina bi legi ben deuk bu ndaw la luy xew ci Sénégal wala muy xew fenen fu way nek rek tim intéressé ko mën nako dig ci même jamono bob insha Allah fofa danañ wax li ni wax ci gor bob ak limu wax ci baye ak li baye wax ci mom luma fa wax yeb nak insha Allah amna luma xam ci mom luma deg waye kërab du new lay wax luma deg baye mu ne rek lay wax te luma wax dana wala dig ni baye insha Allah tay borom bis bi di Mawlana Cheikh Al-Islam dama tanon ne Cheikh Khalil bi ñewé ne ma suñu oustaz na suñu kilifa nga ko fi xasse tew di wax mané ko force ngay waxé ndax xamna né su waxé dana dégg ci mom lo xamné ma koy doora dégg su Hajj Sall mi nga xamné wax na ma depuis dembu né ma boko téwé yaay suñu kaddu do ñu wax dama ko force ci né ko da nga wax ndax su waxé dana dégg lu ma mësul dégg Cheikh Ibrahim Thiam naka nonu Cheikh Tamsir Kamal naka nonu biñ fi waxé ñom ñep dégg na lo xamné ma koy doora dégg Mawlana Cheikh Al-Islam mo tollu non Sayyidi Ali Sissi radiyallahu ta'ala anhu suma serigne moma jox wirdo te fekk na bobu mineur la fukki at ak juroom sax awmo ala dama ñew ne ko dama bëgg jël wirdo fekk dama gëyoon ci Cheikh Tidiane mu ñew ne ko dama bëgg jël wirdo mu ne ma nak taggo man xawma ci jël wirdo taggo mané ko dédé tabo ma dem touti dé ci néwa kou wara tabo ci gel wëdo parce que lolou ma koy doore dit baye ngi dundou mané xeyna baye li wara tabo baye bu ci tabo baye dessé mom duma jël wëdo dem ay fan dél ci at né ko dama bëgg jël wëdo ci yow mu né ma la tago nga mané ko tago na mu né ko tago mané ko tago na sumay waju donc mu né ma ndax tago nga mané ko tago na mu né ma at nga xam légui koy tabo est ce que dama ne ko xamako kumay tagu legi mu ne ma da nga xam ki ngay tagu mané ko wax xamna ki lay tagu mu ne kan la mané ko tagu na sunu yi waju gannaaw gi la doora xam lutax mu laaj na question bobu moy ni mineur bo xamné matul mukallaf ken du jeflante ak mom lu du am nga autorisation parentale moy ay wajuram ci la ndigal suma don mukallaf duma laaj lool waye bi ma koy laaj parce que xalé la matuma jox lu du sunu ndigal ndigal yi waju wutenaak li am legui nak sa gone gu nek rek da fay dug ci loxo ni koy def nu la neex ak nu la neexul do ko saña bañ bo waxe ni la moy serigneum te fekk xalé bo xamne matul mukallaf do jefandiko dara ci mom amo ben ordre ci mom do tay wajuram jox ni tan itam sidi ali ci sa dars bobu lama jëk jangal ci fiqhu tariqa suma serigne nena ma ngi dessi ci tax ko tuddu ko fi dafa wax ne Mawlana Cheikh Al-Islam geej la lim def te xamuma ko bari na lool si dalu ci ci men babul hadal bu ne lim def te xawma ko bari na naka ko dul mom li ma wax ni imamul hadrati cheikh ahmed tidiane cisse moko netali ci ziyare sidi ali bu daw soregu moko netali mune imam hasan cisse dafa ñew ci sayyid ali wat ko ben secrétaire ne ko sherif hadi na cheikh hadi momako jox neena ci baye la jugge sayyid ali xol mbot mi ne ko bi de gisuguma ko imam hasan ne ko te ñu ne ci baye la jugge mo ne ko serigne bi geej la dem def te xamuma ko bari na lolou la bëgg wax ne manitim bi ma ñu bari ne ma kom ñew nga dootuñ wax dama ko bañ parce que serigne di geej la gënaaw ci dial yoy wax ne lim def te xamuma ko bari na te mo babul hadrati naka ku dul mom ku fi wax rek da leen dégg ci mom lo xamne kenn mësu ko dégg ma ngi leen di gërëm yeen ñi nga xamne yeen ma jitu seen kaddu yu rafet na talibé jëriñu nañ ci manitim jëriñ nañ ci lool yalla yalla yokku seen xam xam yokku seen leer ba Cheikh Al-Islam moy la dalon rek silma khaya ay silma khata ñoo dox ba ci kanam ñu sonu lambatu am luñu daj wëru ci kaw kenn ki tok ci kanam ne waaw ñun li ñu wëru lan la ben kenn ki lambatu lambu lambu ba ci kanam ne ko ah bu doon ci rewum tax de mané taxum kaw la ab étage dal la ko tek
kenn ki lamb moom itim daj ñox bi mu yëngu, mu ne ko du taaxum kaw ndax lii mi ngi yëngu luy dund la. Cheikhul Islam nag noonu la mel, ku ko lamb rek danga am loo daj, li nga daj la am lu mu la niiru, booy wax moom nga koy tuddee, waaye fekk loola moom la, waaye leneen itim ma nga ca. Bu fekkee ne kaang foore bu yem nii Seydi Ahmad Soukayri ji nga xam ne Lijaz Mawlana Cheikh al Islam bi gën a cher ci moom daf ne moo ko ko jox. Seydi Ahmad Soukayri ji daf ne bàyyi xool na ko ne ko jàkk ba ci kanam mu ne ko dëgg-dëgg xam naa ne doon nga ci Cheikh Matidiane dara waaye xamuma lu mu doon. Ba ci kanam mu ne ko yaa ngi may xeeñ yonentu yàlla Ibrahim, yaa ngi may xeeñ yonentu yàlla Ismaïl. Kon daj te bu la boo xam ne soo ko lambee da nga am lu da nga ko daj, li nga daj am lu mu la niru loolu mu la niru moom la, waaye leneen ci ma nga fa kon kenn du ko ci xam. Dañ ci mos rek tey tuuti. Li waral loolu mooy ne dafa donn mboolem di jiitoon di tëpp mboolem di ñëw radiallahu taala anhu, foog mu jaaxal mbinde fi. Ki daan fal di folli, ki daan yeble yebleetul far na teew, loolu la waykat yi olof bi wax. Ibou Diouf moo wax loolu. Ki daan fal di folli, ki daan yenni yebleetul jamon far na teew, kantong borom ajaay gëno Sidi Baara xam waaye ki daan fal di folli. Kadaar yu ni yam ne tul ci man fan na tee okan tam wala ma cay gano Sidi Baara xam. Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu mooy Shamsul Haq, jantu dëgg sharqan wa maghriban, loolu la Mouhamad Ibn Chili waxoon. Yaa di jant dëgg, dégg naa léegi taxine Shamsul Maarif yi melale nañ ko melal yu bëri. Dégg naa Alhaji Mahab du mu bind Badaqa Shamsu Aleyna, bu ma ci yegsi tey gis naa Mouhamadul Nishri ne ko innaka Shamsul Haqi sharqan wa maghriban fa inna bihamdilillahi fi maghribi shamsi. Yow yaay jant dëgg ca sharq ca penku ba, yaay jantub dëgg fii ci sowu bi. Ñun ñi ngi sant yàlla bi nga xamee ne ñi ngi ci sowu jant bi, ndax xam ngeen ne jant dëgg bu fekkee ne moo nga ca penku ba, penku ba daf ne dànn ñëpp gis ko. Bi mu ñëwee ci sowu bi nag dafay làkku ci gannaaw ay di bu boobaa foofu lay gën a jafee gis. Samson aar bi yaay kaane yaa di jëme ma sabal leen ci dënn yenn sa dewaar xam Samson aar bi yaay kaane yaa di jëme ma sabal leen ci dënn yenn sa dewaar xam bi ni jaw saadi yaa fekk ma re la daal di la kasoo la ma ñu ko dem sa dewaar xam kasoo la bi ñaas yaay ma ñaas yéen a la laa yi jaalaa ma du leen saa sa dewaar xam. Jërëjëf. Samson Maarif nag mooy Seydi Ibrahim radiallahu taala anhu. Dama ne mboolem yonentu yi wiraasam ak ndodoom mi ngi ci Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Mu doonu Cheikh Tijani toog ci maqaamaam ñeenteel bi nga xam ne boo fay xool ñun ñëpp danga leen fa gis. Maqaamaam ñeenteel bi mu toog boo ci xoolee Cheikh Matidiane daj ko fi, boo ci xoolee yonent bi daj ko fi, te yonent bi mooy synthèse mboolem yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitoon. Allahu akbar. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci sowu jant bi li tax nag mu suñu yool di bëri mooy fële yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon gàng ndax penku la. Sowu jant nag jant bi ay ayet dañ koy muur. Amaan na loolu la Ibou Diouf doon junj ci baraaya bi lamboo palmaan mi indi ngëlëmaan bi. Amaan na loolu la doon junj. Amaan na itam muy wax leneen. Waala kulli xal Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu bi mu ñëwee ci sowu
ci sow jant bi ben jigen bu ab xam xam di nek Mauritanie Misri daf lay innaka shamsul haqqi sharqan wa maghriban mom daf ne ko lakin shamsul haqqi ba'da ma ashraqat fa laysa laha min ba'd ash-shuruqi ghurub ne ko jantou deug bu xasse te tang mo xam ci penku bala dotu som mo dess nak nit ki mom mom la yalla di def mom ay ki ray bam ñak ko gis waye jant mom bu xasse te tang so amatu te lolu moy deug réalité scientifique la manam jant bu so ci yow la so waye amna keneen ko xamne jant ngay fenk ci mom jant mom fam nek la nek di jant di joxe ay cieneram faw yow nak yaay iru wala fa nga nek moy iru radi Allah ta'ala anu yalla nañ ko yalla fayal sokoy xol nak mawlana cheikhul islam nit la ko xamne jëmmi jamal la manam jëmmi tar la jëlal sax da fay duggal ci jamal gis na fu bind ne alhamdulillah alladhi ja'ala al-jamal fi tayyib al-jamal wal jamal fi tayyib al-jalal wa ala kulli halin falahu mutlaq al-kamal sant na yalla mi nga xamne dafa jël jalal duggal ko ci bir jamal mu jël jamal mi nga xamne moy tar duggal ko ci bir nafi waye lu ci manti am rek mo ne ci ñaari anam yu yalla feño rek yalla moy deug deug mat xam nga neex na wax wax yi neex na lool neex na wax waye neexula dundé lu joge ci yalla d'accord na ci neexula dundé de ma ngi tim fi ben lettre Cheikh Ibrahim comme ñima jégué bariwul yow la nga sédé ne gis nga lettre bobu dañuy wax né lawla sanadu la qala man sha'a ma sha'a bu taxton ak fir de kum neex nga wax lu la neex waye bo waxe da ngay indi fir de moy tax ba wax ji am fumu wéru am ci slay Cheikh Ibrahim ci lettre bi mu wax xam nga dina jamal ak jalal xamewu len ndax ñaari feñu yaay yalla la te mom lu joge ci yalla d'accord na ci lettre bi daf ci wax ne Seydi Ahmed Soukari ci mi ma tuddu legi la ko bind sant yalla ñu am ci ñu wax yu bari bari bi mu paré muy tuddu doom bi tuddu Alhaji Abdoulaye Niass walen fi lettre bay ni yeen ñep radi Allahu ta'ala anhu gis ci lettre bindu bay mu ne ko suma amna ay doom yu goor ak yu jigen amna ay doom yu goor ak yu jigen am doom yo xamne sax fatu nañ mu ne ko Alhaji Abdoulaye Niass mom la nekk tuddu ci doom yu goor yi amna ku ñuy wax Mustafa tek ci Cheikh Ahmed ni ñuy wax Ahmed Dam al Khalifa tek ci Cheikh Ahmed Tijani mi nga xamne moy khalifa bi fi nekk tay tuddu ay domam yo xamne yu gañu lañ tuddu na ci Mustafa Muhammadul Bashir ne ko ñoom ñep gañu ñu ma ngi sant yalla dene xam nga suma domi dene ma ngi sant yalla lool mom fokk nga doon baye pour ma ko sañ ko wax gis na lettre bu ñu rek bo bi ci mo bind ko Hadji Mamadou Niang daf ne ko ma ngi sant yalla xewal yi bari na sama doom bi ci bu taw bu gor ba dene moy Abou Bakar mi nga xamne mo dan ya fat gañ yaay señ mamoul moko joon bim gaño dafa bind ala jumaa ne ko ma ngi sant yalla sama doom goor bi dem lolou moy xamewu jalal ak jamal motax ma len neex na wax ba nga ko deg ci kibar al awliya ni koy wax li joge ci yalla d'accord na ci waye nat bi ñew nga confirmer ne li joge ci yalla d'accord nga ci ah fo nga don cheikh ibrahim neexu la deke ci la sax bi mu ne ko karama yi ma ñëwul bari na lool ndax Mustafa ak Bashir ñoom dem na Hadji Abdoulaye di suma taw bu goor ci ñi dundu dafa xiboon febar ba loxo na yoram bi paralysé na ki ci topp Serigne Dame mu ne ko dafa am lu ko dal ci bëtan bi ba benn bët bi yàqu na am na keneen ku mu tudd ci doom yi
Omar domam ci ñal Omar dëndatul ci ñi mu ci gañu la mu ne ko moom ñaari bëtam yëpp dañoo yàqu lii la tuddee ne karaama yi may yàlla may dafa bëri lool tudd nattu taawam boo xam ne bëtam dafa dem tudd ki ci topp ñaari bët yi dem kooku fal gàññu mu door a tudd nag I think it will be interesting for you to I'm seeing you people are very curious is seeing he's saying something very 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 interesting about Cheikh Ibrahim but the first one I want to explain I couldn't go into all details but one I want to explain first he was saying about what Sidi Aliou said to Cheikh Ibrahim when they brought a secret from Cheikh Ibrahim and show it to Sidi Aliou Sidi Aliou look at the secret and said I've never seen this one you Babu Hadara, this from Sheikh. You've never seen this one. He said, the Sheikh is an ocean. There are a lot of things that I don't know about him. The Sheikh is an ocean. So there, here he said, this letter, he's trying to say, Sheikh Ibrahim's handwriting. He wrote it to Sukarija. Yeah. You know, Sukarija, we all know, Halifa Sheikh of Sheikh. You know, but he is saying here something that an ordinary person cannot say. Like, his first son died, and he said, Alhamdulillah. The other son died, he said, Alhamdulillah. He said, his elder son, Alhaji Abdullahi, is so sick that his right-hand side is paralyzed. But he said, Alhamdulillah. Then, same time, one of the eyes has a problem. He said, Alhamdulillah. The other one is completely blind. He said, all these karamas that are coming to me is too much, sir, but Alhamdulillah. So just imagine these things, if it happened to an ordinary person, for us, we will be wailing, crying, doing all mourning, you know, lamenting. But he said, no, those are karamas that came to him. So he said, Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alam. Legi ci même letter bobu def ci tuddu doomu yu jigen yi ci tuddu ci Fatima Zahra ne ko mi ngi waje mokal alquran te mokal na hadith téré bi ñuy wax arba'in an-nawawi manam ñeen fukki hadith ci nek yo xamne yonnent bi sallallahu alayhi wasallam moko solo xam nga borom xam xam dañuy wax de wax juñ askan yonnent bi la sallallahu alayhi wasallam ne ko mokal ñeen fukki hadith yom al-qiyama yaangi toge ci rangu fuqaha yi suñu yaay Fatima Zahra ci période bi fekk na bobu mu wacc al-Qur'an ba mokal ci lu bari ci période bi fekk na ko mu mokal arba'in an-nawawi xam nga ñu bari xamuñ ne hadith yooyu ñu ngi ci bokk soxla soosu ne gannaaw alquran mokal na arba'in hadith arba'in an-nawawi loolu mi ngi koy nekk tudd ci lettre bi tudd na ummu kalsoom tudd na khadijatul kubra muy ñi ñuy wax yaqati fati tudd na soxna si ñuy wax roqiya tudd na ummu kalsoom wa hakaza di tudd ñenn ci ñi nga xam ne ñoo magoon loolu dama ci bëgg a wax rek ci lettre boobu waaw di mu ngoog soxna yooyu yëpp ki may fàttali Seyda Roqe Ibrahim Diass ah Cheikh Ibrahim moom nag buñ koy wax tey jëmmi Zahir jooju rek ci lañuy wax dara yàlla natoon nañuy bind ci ay yoon bind ci article yu bëri bind ci ci ay téere téere bi biñ koy bind demoon na ma war a doon lu jege ñeenti téeméeri xët ak nangam bi ñu waxee ak imprimerie bi mu xaw a cher ma wàññi ko génne genn àll gi waaye ndeke Cheikh Ibrahim boo ci duggee ci projet bu ragal bu doon tey lépp laay tegandoo rek ci imprimerie bi uti pexe parce que gannaaw bu ma ko dugalee ci imprimerie bi bañ wax ma prix bi nit a taseeg man de ma ana téere ba ma ne ko xaaj daa ko mi ngi ci imprimerie bi nangam lañ ma wax ne moom dañuy fay mu jaar foofa joxe fa Cheikh fay suma benn dërëm fay ma ko donc maa ngi fàttali yéen ñi nekk ci ay projet di yëngu ci Cheikh Ibrahim amul ragal boo ci ragalee dellu da ngay tardé sa bopp jëmmi Zahiram di lañuy wax ci kanam yi taalibeem ak taalimi soppeem ndax maa ngi fiy déglu ko maa ngi fiy dégg kuréel boo xam ne kuréelu waa kër suñu maam Hadj Malick la foofu wax naa ci dara ci jotaay boo xam ne amoon nañ ko ndax ren coordination tijanit bi nekk Dakar nekk Sénégal
biñu def seen bis bu mag boobu nga xam ne Mawlana Cheikhul Islam lañ ko tuddee woon ci Dakar, dañu ñëw ne xalifa bi lépp ci sa loxo lay nekk. Ba ci conférencier bi yaay tànn kii def conférence bi, xalifa bi natoo ma teg ma liggéey boobu, man maa def conférence booba ci jotaay booba, wax naa li ñu boolee ñoom ca jotaay booba, indil ko ay preuve yi tim yoo xam ne yu bind la ci ñaari boor yëpp. Kon di waxtaanee Mawlana Cheikh al Islam ci seen teewaay itam suñu sharaf la. Bu ñuy wax ci Cheikh al Islam nag jëm mi zahir gi la ñuy wax, ndax baatin bi xamuñ ci dara, wala ku ci xamoon dara itam boo ciy wax kenn du ci xam dara. Jëm mi zahir gi la ñuy wax ne doomi Haji Abdoulaye Niass la, doomi Alhaji Abdoulaye Niass mi ngeen xam ne mooy mujahid bu mag boobu jugee woon jolof ànd ak bàyyam di Mouhamed Niass, ñu ñëw uy si wootee Maba Diakhou ci jihaad ak seen i doole, jihaad ak seen xam-xam, ndax moom ñaari jihaad yëpp danañ def. Daf dan def baat la boo xam ne nag bu ñu ragal Occident la boo ko tuddee sax dana am ñoo xam ne xel yi dana tiit. Waaye ñun wax naa ko ci aéroport bi ñu fee dugg si ren, ndax dafa am natt boo xam ne julli ñi la gën a dal ci ko dul jullit, mooy ñii wax ci turi l'islam di toj ay pécc, di faat ay bakkan yoo xam ne innocent lañ ci turi l'islam, tax na ba ñu ragal sax jullit ñi. Te wax dëgg yàlla l'islam li mu xam mooy àdd ci jàmm, oo nit ñi ci jàmm. Foo gis résistance bu am rek dafa fekk nga gëm yàlla di jaamu ñi ne la doo fi gëmee. Nit ki di def caay-caay nag nëbbul ko, yow ngay jaamu yàlla mu ne la doo fi gëmee. Waaye l'islam jàmm la xam. Wax naa ko ci aéroport bi ne naa ndax dañ ma fàttee ñetti waxtu ndax tombee xew-xew bi amoon fële. Immigration di ñëw ma téye ñaari waxtu lañ ma téye. Biñ ma paree ba ma foog ne pare na, ñu ne ma xaaral tuuti ma xaar beneen ñaari xale yu jigéen ñëw sol costume yu rafet. Ah, ma ne ñuy jàmm la ñuy dox, ñu ñëw toog ne ma police day ñëwal. Ma ne bismillah jàmm. Ñetti waxtu lañ ma fa téye. Lu nekk laaj nañ ma fa, parce que ñu ne ma xool nañ bi nga yàggee dugg Angleterre léegi ñu ci fukki at ak juróom-ñett at mu jot. Li ci ëpp ñëw nga fi ñaari yoon minimum, muy lu ëpp fanweeri yoon ak nangam ñëw nga ko Angleterre. Lépp association islamique ñoo la invité. Loolu daal moo xaw a ëllëg suñ bopp. Ah, ma nekk caag ñoom ak samay anglais, dem naa ba ci kanam nag ma ne leen léegi da ngeen may utal interprète buy wax français wala buy wax arab. Ñu ne dañ cee boole dégg arab, mu ne leen ndax dégg arab kraye la dañu sime man di ren la dim bër ki dim fan yi xam nañ ci boole làkkum arab yi tim ma ne ko waaw ak arab kraye la, mu ne déedéet waxuñ loolu mais jarut interprète gis ok li ngay wax ñu ngi déggoog yow ñu ngi xam li ngay wax. Ba ci kanam daal ma ne leen ñi ma fi oo bu ngeen xamoon liggéey bi ñu fi def, dama foog ne sax ñun da ngeen ñuy faciliteel suñu ñëw fii. Du ngeen gis mukk ku bokk ñu bokk ci mbooloo moomu di def lu leen naqari di boddi kuñ bokkut ak diina. Mun nañ laa proposé l'islam nag, wax leen fi nekk ak ngëneel, waaye duñ la forcé, duñ la jaay doole, duñ toj bokk, duñ toj pénc. Loolu laa bu ngeen xam. Ñu ne boo jugee fii fooy dem, ma ne leen damay dem Sudan. Boo fa jugee ma ne ma dem Danemark. Ñu ne boo fa jugee ma ne ma dem Oslo. Ñu ne boo fa jugee ma ne ma dir siyaat ci yéen te danaa dir siyaat ci njulaay. Loolu nag ngeen refulee ma, bu ngeen ma dàqee ne ma bëggatu leen ci réew mi daa aw ma ci pexe. Mais bu fekkee may ngeen ma dugg daal nii laa ko bëggoon waxalee. Bon ñu ne ma ndax mun nga ñee indi texte boo bind buy wane ne yàgg nga compte, ma leen déedéet man li may wax ñu ci son bopp. Fu ma dem rek wax ko fa, waaye su leen neexee nag ngeen dugg ci internet bi mu xool ko. Yàlla def ci suma email non WhatsApp lañ ma yónnee benn link boo xam ne xew-xew bu amoon Amérique lañ ñu fay wax ci wàllu jàmm, ma wan leen boobu ci Carter Foundation bu organisation boobu xam ne Jimmy Carter moo ko def. Ala kulli xal, li ma bugg a wax rek mooy ne waxtaanu yi waxtaanu ay mbokk lañ yoo xam ne jàmm rek la leen Mawlana Cheikh al Islam nàmpal. Te baax na ñu koy wax ci kaw, baax na autorité yi tim di ko yëg. Moo tax bu ma amee occasion yu mel noonu toujours dama koy wax lu bëri. Bañ xam ne jàmm rek lañ fiy dox, te seen nekk fii jàmm rek la, ndax seen sëriñ jàmm rek la xam.
Just to sum up a little bit, because nowadays when you mention jihad, the name jihad is some scary or is a taboo, and we are in the midst and we don't know where, you know, now everything is on internet, we hear. But when we mention jihad, we are not jihadists. He was giving an example of the father of Maulana Sheikh Ibrahim, who passed away in here, St. Thomas Hospital, 1975, who is accorded the Medal of Peace, who in one word have made millions of people surrender without using gun, without using any violence, but just peace, salam. He was just explaining to us how Maulana Alhaji Abdullahi Nias fought with Baba Jahu at that time when it was very difficult for the Islamic people who are oppressed, and then they are fighting for their liberty. And when he came to this country, he came here over 18 times since Ansaruddin invited him. So they looked at the computer, saw that every year he will visit London, because it was the time of the problem in Westminster. So, you know, everything is being investigated. So he was investigated for 3 hours at the airport. But when they saw that he was coming in and out of this country for 18 years, and he was coming on Islamic purposes, invited by Islamic organizations, so say they have some curiosity about his coming, and they asked him. But what he replied to them was, if only you people knew the organizations that invite me to come here, you will even ask me to be coming every time, and you will help those organizations because they are peacemakers. Mm-hmm. They are completely different. They will promote their religion without violence, without force, without any sign of violence. They are always, they will promote their religion with peace. So this is what he was saying. That's why I want to make clarify, because when you mentioned jihad, oof, he said taboo. Té ñun suñu sëriñ bi nga xam ne moom la moom moom ko jigi tey Cheikh Ahmed Sukeyri Dir daf ne ko anta jihadul akbar fi hadha al-asr. Jihad ju mag ji ci jamono bi ñu tollu mooy nekk ci sa rom topp la. Waxu ko penc de topp ko, topp ay jàngaleen orientation yi ñuy jox ñi nekk ci loolu mooy jihad bi nga xam ne ñun moom la ñuy def, waaye du ay tojum penc. Maulana Cheikh al-Islam moom nag nee naa doomu Alhaji Abdullahi la. Alhaji Abdullahi Nias mi nga xam ne dundam yëpp, même bi mu ñëwee Saloum te looloo ko indi woon ànd ak mago moo ko indi woon, daf naan jàngale ci biir, doon jàngal xale yi nee ne waruñoo toog rek nekk ci àll bi ba fàtte seen i téere yi, dafaan jàngale ci biir jeex. Soo ko làmboon nag ci boor yu nekk danga fa fekk Chaaf. Maa ngi wax ci téere bi jëlee ko ci Seydi Ahmed Sukeyri ji ba léegi ba tey. Nee na Cheikh Ibrahim Nias ci Alhaji Abdullahi la doon wax ne doomam ji Ibrahim Nias na ngeen mooy ñooñu nga xam ne yónneent bi mooy seen maam. Cheikh Ahmed Sukeyri ji wax loolu. Xam nga phrase boobu ñaare doo ko dégg sax ci waa kër Maulana Cheikh Al-Islam ñu koy wax, naan ñun yónneent bi mooy seen maam, doo dégg ñu koy wax. Li ñuy tiitaroo mooy ne àddina bi di woy sama maam, fëgg dënn di woy sama maam, du loolu mooy yëfi. Li nga doon da nga koy wane, waaye doo fëgg dënn rek diwoo ma jur, diwoo ma jur, amul benn njëriñ. Bàyyi sax dafay wax ne di nettali wax joo xam ne yeneen beneen chaar moo ko waxoon abil islaamu
la abali si waaw suma baye deug deug moy l'islam awma benen baye bu moy l'islam ku ci askanu rek ay mbokk lañu man ak yow bi mu dajale mbollem xej yi mbokk mi aji makam ni dem tuddu legi degomba de mo musta gis sax ab degomba ikhtalafat al-sunuhum والعقد متحد حقا لرب الحمد موني تاجالنا خيت يو خامني بوكو ني اي واسو بوكو ني اي ريو واي لي ام امبورطانس تي مان موي ني ньо بوكو لي نغم نيوم نيب ني واخ لا اله الا الله خيت يو ييب كي تي جيتو هاوسا لا واهل جارما موي جارما اي موي ني نيك نيجر كازاك دغومبا دغومبا ني غانا fala gaay nek fala faraw faraw nek fulani mom amna fu nek danaka zaka degomba wal khayru fihim amma ñoo ñoo ñi nga xamne yu xatatu ñoo kazaka kat koli faraw faraw xej yi nga xamne nekkuñ sax ci suñu zone bi biñu dekké senegal bi do fa deg xej yi waaw ben kat koli yi ni amugo amugo ben kat koli yi ci suñu gannaaw awwaluhum hausa واهل جرما كذا تيغومبا الخير فيهم عم مو با وي جيخ حوصا والله اولو حوصا اول حوصا وي غود غود لا بو خامني خامنا ني لي ني ديسي سي تان بريول تي مان بوغوما تي جوتاي بي لو بري داخ جيل ناي في خام خام يو بري بري يو خامني داما بوغو نيو ني ديكو سابوري ديكو فاتاليكو با با ني تاسي اك بنين جامانو ان شاء الله njayla santom su fekkone dañ den jël santé ci yaay kon mo ko amna njayen buy fudd fofu jayna ba njayla tuddu mais jayla jay zainabu ñun ba su li nga xamné ciosan bi arab la suñ koy tuddu dañ koy yak jayna ba moy zainab jay njay suñu benn domi badjel mo nga medina zainabu la tuddu waye jay ñu koy wax jayla ñass mo bitim zainabu njay la tuddo waye ñass gi ndi ko indi ci ñom moy ñu ne gom la ñi ne febar la bu nekkon ci bëtt bi mom la rida ñew fajj ko ñu dal di ko koy may kon buñu sété ci sen walu bay da ngay gis ne haydara lañu warona sant waye comme mam joji dafa mujjon dem yaay lañ ko gissal yaay lañ askanu ci yaay ji lañ askanu mom lañ xam té suñu zone bop ñi def non mo waral ba suma papa da ngay gis ñaan ko Omar Rock Ibrahim Rock mbay moy yaay Ibrahim Asta bay ci da lañ ko wax lool di askan ni Alhaj Mohamed Zainab da ngay dégg lool ñi leen di askan ci sen day Saloum ak Sénégal bi lool dafa dal di bari lool mo indi jay waye jey la njay domi debes jeleen la njay mu jeleen ñuul njay mu ñuul njay mu biram ñeene kumba mi nga xamne mo ñika don bur ba jorof kon ci walu gogi ci bofa debé ay bur nga fay fekk waye biñ ko titero ndax bayine la abil islam la abali siwahu iftakharu bi khaysin aw tamim kum neex nga dem ci askar mu la neex difa askaru waye man islam doyna ma askan mu jangé ci bayam Hadj Abdoulaye jangé wul keneen ci keneen ken masul wax ne dem na daram ci ni ko wayu xolofal ba waxé ibu Diouf waxé ba bi Moulana Cheikh Hadj Abdallah genné adina 1922 fekk na ko mi ngi talif téré roxul adab bi nga xamné Cheikh Baye Thiam Ibrahim wax na ci légui ay kat xam nga ko sa baye genn adina ci at momu wala at ni ko jitu fekk talif nga téré kon gannaaw bu sa papa jugé adina genné adina kenn ma lu wax ni da nga laxas di jangi fenn lool ci xel rek xel nangoo ko
Maulana Hadj Abdoulaye Niouss mom nga xamné moy borom xam xam bu reuy bobu moko jangal ndax Maulana Hadj Abdoulaye momitim borom xam xam lool talif kan lool talif yu bari nak tuba bi biñu laké kërëm bi ci Tayba ñëk muy dem gadayam du ñëk Gambie ndax ñaari gaday la def ñu bari dañu defé né ben gaday la waye ñaari gaday la def dafa gaday am ñenti at Gambie del ci at biñu del ci até mbolo mi yokku bayro bi yokku affaire bi commencé nak di déranger ndax fekk na bobu mako jaxu gañu na ser mati mo tok ci khilafa gi amon nak tuti wuté ndax maba dafa bayyi mbokam bopam bayyi dom sayal mati nak la Hadj Abdoulaye ñass andatol motax ba li dess ci ñen ci fami bi comme sayal mati la jappalon affaire bop xawon na len déranger touti amna yu bari yo xamné xewon na ci ganaw bi nak la ci tuba bi wali ci lolu ñew ne dana ñew kërëm japp domam yi jangal len duggal len école français ñu jangi français neex naqadi parce que xam nañ fan la jëm ak julini xam nañ ne domam yi mi ngi préparer pour ëlëk ñu amé raaya l'islam yobbu ko fu nek ci aduna tuba bi xam nañ lool ñu ne kon dañuy dag lool formation bi mu leen defal di leen jangal dañ koy arrêté duggal leen ni jangi tuba ben iliman bo xamné talibem la won bu nekkon ñoro moko yegal lolu Hadj Abdoulaye jël kaggu gi lim ci atal dem Gambie dal di fa bayyi Omar Fati Diallo koku ki nga xamne mo fa togon moko defal rapport bi après mu dem Gambie tok fa ñenti at dersiat ci la bayyi jitu yefi tan seer na ci mujuna ñak xare ba ñu toj salum dag ko sédélé ko Seydou Mati mujuna dem mom Gambie muy dem na Gambie waye li historien yi di wax dañuy faral di joom dafa melni Hadj Abdoulaye dafa and ak Seydou Mati ñu demal Gambie te deewul lool Hadj Abdoulaye jik na dem Gambie bimu delsi até dafa mujjoon genn ci xare bi parce que julit ñi dañoo bokkon leg ñoomu leen ñuy xex leg seek do mang bi rek dañ ci dañ xex amna ay kilifa yo xamne xex nañ ci japp ay nit am ci ay jébeer muy ay taara ñu xëccoo taara ya am ci ñoo xamne amna ci kilifa yu xëccoo ay taara Hadj Abdoulaye ne man bokatuma suñu demee ba julliti neen di xeex abduma bokkatul dellu Tayba topp moo tax ñu bari foog ne dafa ànd ak Seydou Mati ñu daw dem Gambie te diwul noonu moom dafa dem Tayba dellu fa Seydou Mati continue moom ak njaboot gi ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi continue woon ci xare boobu di xeex xare yu bari la nag amna xare bo xamne mi ngi amone charia amna xare bo xamne mi ngi amone ci ndorom fi nga xamne fi lañ def institut Hadj Abdoulaye Niouss giñ tuddé bay muy institut lycée commercial bu mu nek fo wa kay biñ tuddé Hadj Abdoulaye lycée technique barakallahu bik biñ tuddé Hadj Abdoulaye fofu Hadj Abdoulaye falal na fa di xal ben tuba bu doon jugé gossas pour songo mom fofu xamna la fa waxon ñu tedd ki xexal l'islam rek tay ben institut nga fa ñu tuddé ko fa waye sax amna leen lu xew moy né institut mam asnu jankha bi nga xamné man baye directeur ko ma nga ci même place pour nga xamné fa la Hadj Abdoulaye koron tay kon l'ikhlas yam fa jang salatu fatiha yam fa jang defé na né mo jur tay suba école bu nga xamné mako jité cheikh arqiya moko fa sosal 1867 ci novembre la dañ xaar fofu ci barab boba ben général tuba buñ dañ wax piné l'apprenti téwna fofu doñ ko xaar bokon na ci ciar yaak bokon na ci xalé sombu bi nga xamné maba jaxu ci la dess 1882 muy 1882 andena ak Seydou Mati ci xex ben xex bo xamné itim defon nañ ko ci naw duru bokon na ci jappale na Albouri Ndiaye itim boori 1885 Albouri Ndiaye ba Albouri Bourba Diolof mujjuna dem doso bu nga xamne fofu la dess koku moy wajur Hadj Abdoulaye Niouss wajuri Moulana Cheikh Al Islam mi nga xamne neena ñaari gaday la am gaday gu ñëk gi dem Gambie tok fa ñenti at delsi
nonel bi gëna tar mu delluwaat Gambie ci 1900 dellu Gambie moo tax ba bàyyi moo juddoo Gambie waaye mboolem ay rakam Gambie lañ juddoo. Kon ñun li ñuy boole ak Gambie duur rek ñoo bokk benn territoire du rek ñoo bokk benn civilisation du ñoo bokk taarix du ñoo bokk ay làkk yu ñuy wax di ñoo bokk ay xeet waaye waa Kër Mawlana Cheikh Alislam dafa am leneen lu leen boole ndax daf ci am mboolem rakki bàyyi ay Gambien lañ fa leen juddoo. Léegi nag mbokk gaa ngi foofu loolu mooy li nga xam ne lu baax la lu koy dëgëral rek la nit war di wax moom la nit di war di jëf. Comme fa toogee fukki at la dellusiwaat ci jaar yi Tiwaawoon ak Thiès. Jaar yi Tiwaawoon ak Thiès mi ngi jaar Thiès ci waa Ala Ndiéguen yóbbuwaale nattu jumaawu zaawiyatu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñoom moom lañ jël natt ci seen zaawiya bi mu yegg amaana boo xam ne ñu ngi woon ci loxoom mu yóbbu ko Tiwaawoon toog fa ci mbokam ma mbokam bi nekk ne ko man dama bëgg nga toog Sénégal ne itam ku mel ni Hadj Abdoulaye di dëkk ci réew di génn ñu koy seetaan nañ fexe ba ñëwaat toog. Lettre bi nga xam ne moom lañ bind maa ngi koy nettali fii ci téere bi gis naa ko bi ñu digoon tubaab bi benn avocat lañ fay avocat bi mi ngi tuddoon Brocard non non Brocard mooy commandant cercle bi William Ponty André William Ponty moo doon xaakim bi nga xam ne moo nekkoon Saint Louis moom lañ bind lettre bi bi bindee lettre bi mu joxee ndigal ñu yóbbu ko ci commandant cercle bi nga xam ne moo nekkoon Kaolack moom la ñuy wax commandant Brocard ñu may ndigal Hadj Abdoulaye mu dér si ñu jox ko suuf si nga xam ne moom la nekk ci Léona mu tabax fa Zaouya mba Zaouya boobu photo bi moo nekk nii ci téere bi nga xam ne moom laa mool Zaouya bi kër gi njëkk a tabax Zaouya bi nekk fa fekk na mu am ay fan ci suñu kër maam Abdou Kane ca Kaolack fa la nekk ba Zaouya bi taxaw mu daal di fay tox. lettre bi mu bindoon nag Mawlana Cheikh Alislam nee na li ñuy fay avocat bi nga xam ne moo ko bind sax suñu maam Alhaj Malick mooy ki nga xam ne moo ko fayoon mu wax ne Alhaj Abdoulaye Niass fii ci kër Alhaj Malick si moo bind lettre bi mu jëm ci ki nga xam ne mooy commandant cercle kooku moom lañu Mawlana Cheikh Alislam Hadj Ibrahim Niass nga xam ne moom la ñuy màggal ci bés bii ok yàlla ma yàlla may saafam kooku mooy saaxibul faydatul kubra mi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu noonu na faydaam baa ngi ñëw Cheikh Ibrahim Thiam wax nañu ko léegi góor la am jigéen rakki la rakki dafa sonn dafa sonn dafa animique dafa sonn dafa yàgg a donc ni ñu ne Mawlana Cheikh Alislam moom nga xam ne Hadj Abdoulaye Niass moo ko meññ mooy saaxibul faydati kubra dañuy daw daw bu gaaw rek ci wax borom fayda bi Cheikh Ibrahim Thiam mi ñuy fàttali léegi waxi Cheikh Ahmed Tidiane bi nga xam ne moo junjoon ne borom fayda baa ngi ñëw bu ñëwee nit ñi day dugg ci sama tariqa bi di ay kuréeli kuréel wax na ko ci beneen wax ne dana ñëw fekk na nit ñi nekk ci ay jafe-jafe moo leen di gindi gindi leen ci jafe-jafe yooyu jafe-jafe yi nekkoon ci période bi nga xam ne ci la Mawlana Cheikh Alislam ñëw mooy fekk na ñi ngi génne daanaka ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe économique waaye jafe-jafe bi gënoon a rëy mooy ñu nekkoon ci jafe-jafe marial waaw
ñu bëgg oro ambulance bi bu mu ñu jël ci ko nga baal ñu rek jékkal yi après ha la ñu won ñu aw ambulance ba ma graw du do ay ko ambulance yow nga ko animé way mu ngi react ci fon bi ko son nga na ko son nga ñu na ñu ko ambulance wa ko ambulance ha la ñu ko ray ambulance parce que yow li wala mako may fa non non parce que li tarikh ci nek serigne